Je ne perds jamais. Soit je gagne, soit je prends. asalaamaaleykum mbokku internetu thieydakar.com seen deuxième numéro style et vie di dalal tey El Hadj Babacar Diallo le fou dans la foule wala sax xam-xam ci série bi nga xam ne moom mooy Idole. El Hadj Babacar Diallo style et vie fekk ko ci environnement immédiat am Arco bu Pikine fa lay defee répétition ñu fekk ko ci biir liggéeyam moom la ñu seqal waxtaan ci ni mu gën a yaatoo pour gën leen xamle ak kii nga xam ne moom mooy suñu invité du jour. El Hadj Babacar Diallo di artiste comédien ngeen xam ko ci ay facettes yu bari waaye tey ñu génne leen lépp loo xam ne mosu leen ko woon xalaat ci ki nga xam ne mooy suñu invité du jour. ni ñu ko defee nag dañu dem xool ay naataangoom ñu apporter ay témoignages ci moom ñu nar leen ko dëgtal waaye itam dem xool yi dans la rubrique invité surprise ki nga xam ne moo xam El Hadj Babacar Diallo defandoo ak moom lépp kooku ñëw ak ñun ci ay facettes am ci ay anecdotes yoo xam ne dund na ko ak moom waaye ñëw ak ñun ci ay histoire yoo xam ne mosul leen ko yaakaar ci artiste bi seen deuxième numéro style et vie ñu nar ci ànd ak El Hadj Babacar Diallo ci thieydakar.com di ngeen ci découvrir leneen lu ngeen mosul gis. gannaaw tungu ne du teew ñuy nataal duñu def lu dul ànd ak yéen ñu teewlu li nga xam ni moom lañ leen indil. moom nag dafa nekk koo xam ne Boubacar moom daf ma def idole moom daf ma def référence depuis bi muy xale te yéex naa ko xam ndax man bi ma daan jouer théâtre populaire dans les quartiers moom daka daan jaral mu jóge seen kër topp ñu suñu troupe di ñu seetaan ba seen waa kër tëj seen buntu kër mu fanaan àll fanaan na biti ba tàyyi ndax man. nee na ma daf may nettali ba nettali ma fi programme bi amoon ci Pikine fi mu amoon ci Yëmbal fi mu am ci Caaroy nii laa la doon seetaanee tëdd ci suufu chaise yi ngay joué lii texte bi lii la woon nii la comédie bi demee woon ma xam ne kii daf ñu daan suivre di ñu topp ba yàlla dogal yàlla boole ñu mu dugg ci aar ñu tasee nekk ci ARCOTS bi association bi nga xam ne dafa jóge ci compagnie moom ñëw man ma jóge ci compagnie ñëw keneen jóge ci compagnie ñëw troupe théâtrale yi bari donc ñu nekk ARCOTS Pikine donc bi ñu fi dajee ba tey amul Boubacar lu muy dugg te duma ko wax amul defe naa ne premier contrat bi mu njëkk a def grand jury la émission boobu mu ci interpréter le fou dans la foule ci la ma njëkk a indil contrat ne ma lii dama koy waaj a def ak benn maison loo may wax ma ne ko mais man bu ma amee contrat dama koy defi demal nga def ko mu ne ma wax ma ci lan laay def ma def ko wala ma bàyyi ko loo ma ci digal loolu laay def. en fait Boubacar bu ñuy wax ci moom fii ba suba du jeex dañuy wax tuuti rek bàyyi ndax Boubacar man mën naa ne du Arco moo ñu boole depuis 2006 laa ko fekk troupe Mansour Mbaye ma jaaga troupe jàmm bokk na ci ñi ma dalal bokk na tey ci ñi ma jàngal théâtre ba mu mën li ma mën tey Boubacar nekk nit bu baax nit bu modeste nit boo xamante ni depuis 2006 ak léegi ça fait des années Boubacar musul changé musul soppeeku ni nga ko xamee woon noonu nga koy xamee ba nii may wax ak yow noonu ngay xamee Boubacar kenn du xam lu ko naqari ak lu ko neex wala lu mu am wala lu mu ñàkk góor pire la nag. Boubacar Diallo ba ma koy xam ak léegi yàgg na te fii la ñu xamante Arco ba ma ko xamee ba léegi benn façon bi laa ko gisee changé wul benn yoon. ku baax la am na yar am na teggin dolli ci nag rax ci dolli fi mu jëlee jabar mu bokk nag suñu troupe di sama doom Ndeye Tuuti. dafa am bis ma ànd ak aal ma téye ko li may wax am nañu ko seede ma doon julli tamit sëlmal woo ko mu ñëw ma ànd ak aal artistiquement ba du ay aaloo kii ma ne ko gis nga aar amul ragal da ngay am fit ci li ngay def. à partir de tay bisu tay bii ma lay wax ak yow bisu tay dama bëgg nga persévérer nga def nga yëkkati ko ci nga jóg yëkkati sa bopp nga am fitu mën a demal sa bopp bul def te booba yii yëpp xewla booba lii yëpp c'était en 2009 fii la woon tey ci kër gi complexe bii ma ne ko demalal sa bopp demal ak fit aar dafa am fit dafa boo am na fooy toll da ngay dem ak fit da ngay dem ak waaye lépp nag teg ko ci yar teg ko ci discipline mais à partir de tey buggatuma laa gis ngay traîner ci ay yu ñàkk fayda. benn année boo xamante ni bi ñu soog a reprendre Arco bi ñu fiy soogay nekk mu yore mikem boobu def
waaw marionnette bi bon bett na ma ci moom parce que xaw ma ko woon ci moom durant ñu nekk troupe jàmm mosuma ko xam ci moom mais bi mu ko indee nag après may topp Boubacar di ko suivre di xool ay création am di ko xool ma ne kii am na lu nekk ci moom. parce que ñun foofu daaw ñoon def théâtre scénique téléfilm lan daan def da ngay toog ci salle ñu filmer la nga wax après dem après nag bi ñu duggee nag bi ñu adhéré Arco ci lañ xam yu bëree kenn ku nekk ñu xam sa talent ci li nga mën a ci théâtre. waaw di ko rafetlu ndax rôle bi mu def rôle bu métti la rôle bu métti mën naa wax ne du ñëpp ko mën ndax man léeg-léeg damay dox ba ci mbedd bi ñu may laaj ba xam ndax dof dëggantaan la man leen kii doful dofaalewul nit njaay la waaw mu yor rôle bu métti di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér moo xam li mu bëgg yàlla defal ko yàlla jubale kook soxnaam may leen njaboot gu barke fu mu bëgg a yegg ci aar bi yàlla yeggal ko fa loolu laa koy ñaanal di leen ñaanal yéen ñi tamit gudd fan ak wér yéen tamit seen liggéey bi yàlla na ci yàlla def barke. mais dafa am benn bis ma nekk ci benn création bu ñuy wax naax saay Grand Théâtre National jënd ko yóbbu ko Kaolack ma nekk ci création bi di liggéey ak ñoom dégg ko ci salle bi ñun ñi ngi ci scène bi moom mi ngi ci salle bi di ma sànni ay affaire flûte ci biir texte yi ci biir job bi di def flûte en sourdine mais affaire bi touché ñëpp kenn xamul kan la bi ma yurndoo gis ko keroog sama xol bi dafa sedd parce que daf ñu ko bettee mooy yàgg na dem di gëstu ci flûte di jouer flûte di ko def te musu ko wax kenn daf ko nëbb mais benn jour rek mu ne li ma jàngoon ci flûte xaaral ma ñëw tari ko fii mais c'était magnifique. yow Boubacar li ma lay ñaax mooy yoon bi nga jël bu ko wàcc bu la dara jaral dara bu dara këf sa bët musuma la xam ci dara lu ñàkk fayda musuma la xam ci dara lu amul fula wala ak fayda kon yoon boobu bu ko wàcc loolu laa lay ñaax loolu laa lay gën a encourager nga gën góorgóorlu di gën a yokk say gëstu di gën a yokk say création mon frère loolu laa lay dénk daal. nekk na koo xam ne tey yamul foofu boo demee dans le domaine du cinéma Boubacar Diallo day def décoration tey bari na fi film yu fi daw spot yi fu daw assisté na ay décorateur yu mag ci cinéma nekk na seen assistant am na spot yooyu gis ci télé bi li ci ëpp moom mooy def décoration bi donc dafa boole métier comédien am boole yeneen métier yi ci topp sous métier yi topp yi ànd ak moom donc nekkul ku yaafuus ci métier bi nekkul ku yaafuus aussi ku généreux la Boubacar musul signé contrat ñu fay ko mu ñibbeeg xaalisam te ñëwul ci man ne ma xaalis baa ngi nii musul am ah lii laa am ma ne ko lii nga am pour say waajur la man métier bi may def xam ngeen ne yàllaa ngi ma ciy dimbali jaayuma jënduma defuma leneen yàllaa ngi may dimbali ci métier bi mais lu ngeen am yóbbu leen seen waajur yi bañ xam ne ñoom ñoo doon sonn ci yow mais même bu demee dina def benn acte boo xam ne day jaaxal ñëpp day bett nit ñi ci alalam donc ku généreux la du mine de rien tey Arcos bii ñu nekk journée mondiale du théâtre suñu budget bu ñu ko defee ay 1 million et quelque la dañuy rey nag togg ay añ pendant des années fii mais chaque année day indi participation individuelle moom année bii passé 2018 bi mars fekk ko fi daf ko fekk ci benn tournage long métrage mais dafa yónnee xaalisam ci guddi gi lañ toog rek mu woo ma ne ma yónnee naa sama 50 000 participation ma ne ko non Boubacar lépp mat na fi mu ne ma dama koy def at bu jot kon nekkuma fi du tere ma def ko gis nga générosité boobu donc yàlla na ko yàlla lafal cat. Création bi mooy 16e personne bu fi takk jabar Arco 16 personnes a fi marié ñi ngay gis nii ëpp na bari na ñooy gis ku ci nekk sa jabar a ngi fi sa doom a ngi fi 16 mariage la ñu am moom mooy 16e personne moo mujjee jël soxna ci association bi te loolu suñu fierté la donc yàlla na ko yàlla lafal cat. ñu ngi lay jaajëfal El Hadji Babacar Diallo ñu fekk la tey fii ci siège u Arcos bu Pikine ngay def say répétition ñu ñëw pour jël la en tant que artiste ci suñu émission bu ñu woowee Style et Vie ñu nar a xuus ak yow ci sa vie d'artiste waaye itam ci sa dund en tant que El Hadji Babacar Diallo tey boo ñu doon wax El Hadji Babacar Diallo nan ngay présenter sa bopp. maa ngi leen di nuyu d'abord di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan rawatina kilifa diine aada ak cosaan di wax ne rek comme ni ma koy xel di waxee ku xam ñëpp doo mën a lim ñëpp waaye nuyu naa ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy déglu
di wax ni wax sama bopp wala présenter sama bopp dina xaw a difficile mais dina junj rek à peu près bi nga xamante ni moom mooy mun naa ko wax ci man mi nga xamante ni peut-être ay jaar-jaar la muy nekk koo xamante ne ku dëkk juddoo Pikine yaroo fa màggee fa yaroo tamit ci benn quartier bu culturel muy Pikine Tali Bees deuxième robinet yaroo ci quartier boo xamante ne y avait toutes les ethnies yoo xamante ni culturellement aussi jàngee école 4B El Hadj Iba Sène jóge fa nag daal di def li nga xamante ne mooy cursus théâtral à bas âge nekkoon ci xale di def théâtre à l'école def théâtre dans notre quartier aussi di topp gars yi fu ne ku mel ni Leyti mi topp naa ko fu ne ci wàllu théâtre ak ñeneen ak ñeneen aussi def naa Croix-Rouge nekk xale def Croix-Rouge tamit doon ko def théâtre jóge foofu def li nga xamante ni ay formation yu bari jëm ci wàllu santé jëm ci wàllu association et autres et autres et autres def santé militaire nekk classe 2001-2 di nuyu waale sama suñu amical bi di nuyu ñëpp di kontaan daal ci lépp aussi nekk Arcos bi Arcos tàmbalee ci début ba maa nekkoon secrétaire général ñu defaat assemblée générale ak secrétaire général defe naa ci 3e mandat bi ci laa nekk chargé de formation. waaye moom suñu la déggee dafa mel ni sa niveau d'étude taxul mu kawe trop. waaw niveau d'étude bi CM2 la. mais taxul nag du woon dama nekkoon élève bu mënul woon jàng. nekkoon naa élève boo xamante ne à l'école choisiroon nañ ma pour ma def Prytanée militaire mais malheureusement année boobu defuma examen defoon naa test yëpp ba jàll def lépp ba mu desoon examen opération bi calcul bi moo desoon bi mu jour boobu nag ma amee woon dënn bu metti bi ma xëyee nag sama papa ne woon ma doo dem defe naa loolu laa deful comme kii man ak Doudou Charles Gueye ak amoon na ñeneen ñoo demoon représenter l'école mais malheureusement jàlluñu. mu mel ni aar dafa dugg ci sa dundu à bas âge waaye terewul def nga service militaire nga def sax wax nga ko léegi santé militaire nan la transition boobu amee. waaw dafa nekkoon loo xam ne da nga nekk xale nekk Croix-Rouge di gis ñiy faj léeg-léeg nga nekk xale ñu lay jàng secourisme junior nga nekk dans le milieu sama yaay di def tamit santé aussi bëggoon lool ma def ko nag bëggoon na lool ma continuer ko. ñuy dem ba ci biir ma def santé militaire def naa case de santé doon naa volontaire di dem ci yenn poste de santé yi parfois di dem surtout vacances yi nga xam te ni nawet bi en temps plat on sec doon na ma fekk biir camp Thiaroye yi ma nekkoon fa di jàppale gars yi ci yenn yi nga xam te ni ñoom duñ ko mën muy perfusion yeeg yenn yi ñu dem ba ci biir nag ma koy teewul nag dama ko booleeg art bi parce que aussi fréquenté naa l'école nationale des arts comme art plastique parce que doon naa tàmbali dessin su ma benn grand bu ñuy wax Omar Touré nekk ko yoroon ma Croix-Rouge professeur la de secourisme moo ma boole woon ak benn directeur am marque mu may fayal école nationale des arts ba année 98 99 année yooyu nag may fréquenté école nationale des arts ci laa jóg noonu nag daal di dem dans l'armée ma amoon nag ay cursus yu bëri aussi année yooyu nekkoon naa koo xamante ne aussi biñ defee scénario d'Afrique di wax ci wàllu sida des jeunes contre le sida bi may am 15 ans 25 ans gagné naa ko 3 fois national scénario d'Afrique ñu doon wax ci wàllu ki ay scénario yu ñu proposé mais au niveau national ñu gagné kon ñi nga xamante ne kiy génn au niveau ki doon jël paie wala yu demee noonu moo doon génn ñu produire film mu dem concourir au niveau de l'Afrique ñu produire film donc loolu mooy expérience bi ma def. D'accord. Transition bi day nekk dama dem ba nga xamante ni santé bi bon déposé naa ci ay structure de la place mais demoon naa ba nga xamante ni du ma ci gis sama bopp da ngay déposé di jaabante di dem di ñëw mais di nga gis ñeneen moom boog sama gis-gis mooy dafa mel ni jigéen ñu ci ëppoon li nga xamante ni mooy chance beneen bi mooy aussi ci yenn district yi dëgg wala yenn kii da nga ci doon liggéey mais dañ lay limité par rapport ak ni ñu ko jàngee dans l'armée et autres maanaam yëg-yëg bi nga doon am pour aider la personne et autres maanaam dans des certaines ils ne respectaient pas les règles yu demee noonu donc comme lële aussi lu nekk ci man la ma continuer doon ko def ba mu dem loolu moom aussi j'ai fait côté cinéma j'ai rencontré Abdel Aziz Boy ma di ko ñaanal yàlla gaañu na ren ji rek moom it mu jàngal ñu les métiers du cinéma ba yàlla def na en tant que réalisateur mu réalisé sama premier film court métrage ñu di ko Rendez-vous du sang
et par la suite nag la dem ma rencontré ki ñuy wax Omar Sall ak beneen Omar Sall bi di directeur Sénécap ci la commencé nag exercer li nga xamante ni mooy métier accessoiriste de cinéma et décorateur. mu mel ni yow da nga yàgg a gëm da nga teel a gëm ni art c'est vrai que mën na nekk loo xam ne dafa inné ci yow maanaam don la buy nekk ci yow. waaye yow da nga teel a gëm ni il faut nga yokk ci njàng. parce que tudd nga ko léegi école des arts yaa ko tudd ak yeneen formation yoo xam ne def nga ko ay cinéma scénario nuñ koy bindee ak yooyu noonu mën nga ci ñëwaat. waaw école des arts bi nag c'était côté dessin dessiné parce que dama doon dessiner di def ay abstrait et autres mais ñoom ak ki nga xamante ni mooy suma benn papa bu nekkoon fii ci complexe bi ñu di ko wax Yiliman Fall ñoom ñoo ma gënoon encouragé ci may def loolu parce que ci côté boobu gisoon nañ ni kii am na la main amoon na idée amoon na création et autres mais formation da ciy baax maanaam mun nga am don bi mais formation bi tamit day nekk lu am solo moo tax chaque fois dama koy faral di wax lu bari muy suñu benn directeur président Croix-Rouge Amadou Niass daf ñu doon faral di wax naan même bu ngeen demee ba dégg formation jàng naaw dem leen jàng naaw ndax du ñàkk bés naaw am njëriñ loolu nag animé woon nañ ñu ba nga xam te ni tout le temps dañuy suñu déggee formation wala ñu dégg stage et autres dañuy def le tout ba dem ci xëy na nag parfois niveau bi doon nañu sonal trop ci yenn formation yi duñ ko def mais nit koo gis rek yu bëri jaar-jaar lay doon maanaam jaar-jaar ci wàllu activité jaar-jaar ci wàllu métier jaar-jaar maanaam bañ a toog ndax mayaay dafa doon wax ni góor ak mbalit ñoo yam bu ñu xëyee rek dañoo war a génn kër moo tax même boo amul woon looy def sax soo xëyee da ngay génn mel ni kuy liggéey dem bam naaj sax nga ñëwaat ci kër gi donc daawoo xëy rek toog benn place di xaar yàlla baax na yàlla baax na chaque fois tu cherchais à travailler wala à dem trouver quelque chose à faire. décoration benn yenn la ci facette yi nga xam ne moom mooy fay facette El Hadj Babacar Diallo tudd nga ko léegi waaye dañuy faral souvent aussi dañu gis ci le grand rendez-vous. nga ci doon jouer marionnette. boobu tamit da nga ko jàng wala. waaw marionnette bi ki nekkoon directeur complexe bi di Baba Ndiaye moo amoon ay gan yu fi ñëwoon ñoo xamante ne ay dañu ñëwoon pour benn festival bu suñu benn grand di def ñu di ko wax léegi Ndoye de Louga di Fespop ñooñu biñ ñëwee tombeek ki nga xamante ni mooy kilifa gi Cheikh Saliou Mbacké daal di dëddu ñu arrêté festival bi ñoom nag ñu ni mënuñu ñëw Sénégal ba ñibbi te duñ dugg Dakar biñ ñëwee Dakar nag ñu dalal leen fii ci complexe bi ñu nekk fi ay Amsatou ay gars yi bari woon nañ ñu nekk fekk ak ñoom di partager ak ñoom mais biñ demee ñoom nit ñu dem ba bëgg a ñibbi ak lu leen di lu ñu leen jàppalee tamit ñu demoon ci école yi tamit partager ak ñoom ay spectacle yoo xam ne dañ ci doon am ñoom revenu buñ leen aidelee que daan kat la woon jàppale leen pour ñu ñibbi parce que bokkuñu woon origine Mali Côte d'Ivoire extra ñoo fi nekkoon léegi ci biir séjour yooyu ñu nekkoon nag ñoom ñoo doon amoon na marionnettiste amoon na ku doon yéeg càkkaar bi extra am ay cracheur de feu ci la profité ci occasion yooyu ma doon nekk ak ñoom di partager ak ñoom comme que ñun ñoo déggoon olof ñoom français lañ doon làkk ak bambara peut-être wala leneen ñun ñoo doon def première partie ñëw déconné def prise comme que def naa aussi moniteur de collectivité éducative def mise en train bi ba ñoom ñu mën a ñëw def seen spectacle après ñu def question radio crochet question réponse partager xale yi après ñu ñib ci la bi ñu ñibbee nag ci la defaree sama marionnette di jouer marionnette di ko def ba mu dem ba bokk ci samay bagage am na benn question boo xam ne il faut ma laaj la ko peut-être dama ko tëb ci bi ñuy wax ci yow mooy sa complicité ak ñi nga xam ne ñoo sa parce que dañu gis ne Diallo nga sant ci société sénégalaise bi yi ci gëpp xaw ma souvent du ñu nekk ay géwél du ñu nekk ay ñeeño mais dañu gis ngay tëgg tama gis nañ aussi ngay jouer flûte naka la demee woon ak say parents ci yooyu nga xam ne yaa ngi koy def te ci suñu société duñu. waaw man côté question boobu day am sens lool parce que li ma la wax rek damay yaroo ci benn quartier culturel boo xamante ne joolaay séeréer yi jool baynunk yi et cetera naar yi ñëpp ñoo fa nekkoon ba da nga doon jël fii aussi ma nekk moniteur de collectivité éducative ça veut dire que boo nekk ak les enfants ethnie yëpp da ngay mën seen i way da ngay mën seen i kii aussi nekk à bas âge di ànd ak des amis yoo xam te ni c'était des griots ñuy ànd di tëggantu di tëgg ay gourtes et autres aussi man nekkoon ci benn association bu ñuy wax CCI nekkoon Yoff foofu tamit dañu doon def ay formation de percussion mais li ñuy wax ni rek je suis un peu autodidacte ba pare sob
chaque fois bu ñu daan jàng percussion dama naan jël tama bi di ci fo c'est par là nag laa demee ba am amuuru tama bi di ci kii mais suma yaay bi mu njëkkee dégg sama néeg ma tëju di tëgg tama dafa tiit ñu ñëwee ubbi wax ma ne ko non dama am personnage bu may incarné moo tax ma joué ci tama bi donc nekkul woon loo xam te ne moom lu mu mënoon a jël la parce que boo xoolee moom ci descendance su arboureur la day am lu mu gëm boo paree ci bokkaat ci néegu maam Seydi El Hadji Malick donc day am loo xam te ne da koy gëm même théâtre yi ma doon woon gëm ni ñun dinañ waaw côté boobu dinañ ci exposé wu trop parce que daa am loo xam te ne tamit ñoom dañ koy sàmmoo ci seen i doom duñ bëgg ñu wax leen ñu am yenn image daal mais par la suite dañu dem ba comprendre dañu dem ba xam ne ñii lii defuñu ko aussi di ñàkk fayda wala defuñu ko ci kii ba lu mooy mujjee wax mooy l'essentiel bu ci ñàkk fayda l'essentiel bu ko joué di ñàkk doya dal kilifa wala ñàkk doya dal li nga xam te ne mooy ay imam surtout aussi lenn tamit wax na ma ko ne ma li nga xam te ne mooy rôle li nga xam te ne mooy comme joué borom ñaari tour tamit bu ko mos a joué donc loolu bokk na ci ndénkaan yi ma dénk parce que xam na ni doom ci lii la nekk. am na discipline bu la sa yaay di jox parents yi buñ la jox ak discipline bu la milieu bi di jox mais moom dafa am discipline boo xam dañ ko bokk mooy dafa dem armée ñu bëri xamuñu ko si moom def na armée sol na tenue représenté na drapeau yi fu nekk discipline boobu mu am moom lañu bokk ñun ñaar puisque ma ni damaa demoon armée sama néeg bu ñu fa mosaan dugg ku fa dugg xam ne ko artiste la tama yi nii lay nangaloo ndënd yi ba léegi nii may waxee yow sama salon benn jëmbee nga fa bu mu teg yére dof yi daal ñëw ñu juug ko si lal bi damay def benn anecdote pour wax la ni mu bëggee liggéeyam yére dof yi da ko defoon sama kër fa lañ ko tegoon si benn saak la nekkoon benn jour mu war a jouer ji ngoon mu xëy suba teel na comme que dafa war a jouer ji xar mu génne yére yi weer ko si naaj bi dem weer ko si naaj bi waa kër ga di nettoyé jël yëpp yóbbu mbalit oto mbalit ñëw ñu yóbbu ko moom mu ñëw war a jouer di 17h midi 1h mu ñëw gisul yére yi ñu koy wër fu ne bi ñu laajtee ñun bàyyi nañ ko ñuy wër mbalit sunu mbalit yi nekk biir côté boobu yëpp ñu wër ba sonn gisuñu ko pour wax la amuru liggéey bi mu ñëwee mënuma foog nga liggéey parce que lii sama nar a jooy ma ne ko amul benn problème néeg bi du fi ne mun ma ne ko ay yére mun maa ma ne ko nañ génn valise jesner yére dof yi bi ñu am na jesner am na jiin ñu bees tàq ciseau daal lañ yor ciseau di daggal di dem si di mbedd bi di fomp si tali bi di daggat ay yére chemise yu rafet yu bees tàq wallaahi dañuy toog am na fu ñu wékkoon ay costume dafay génne costume yooyu ne ma bii nag ma ne ko nañ dagg parce que si liggéey bi la bi ñu daggee ba pare dina métti nag après mooy nga bëgg a sol benn yére dem ba koy wër fàtte ne daggate nañ ko boole nañ ko si mbarit bi lépp pour mu am li gën a garaaw mooy parcelle la woon mu war a jouer si Pikine yorul 100 francs yoruma 100 francs mu war a paas ñëw parcelle si professionnalisme dafa sol yére dof bi dox parcelle ba Pikine di dof li si mbedd ba agsi te tamit aar bii man dama koy wax chaque jour am na wax joo xam dañ koy waxtaane suñu biir bu ma xoolee ma xool mun ma dinañ baax toog nañ suñu kër di amuñu lu ñu lekk dama koy fier wax billaay wallaay mun ma booy ay militaire lañ ñaata nga yor ma ne ko yor naa fi 200 mu dem jënd li ceeb njëgu 200 ñëw mun ma nañ ko ñànkatan fi ñu koy ñànkatangee ma ne ko léegi xaaru ñu dem mbuti Kimazeeg tiir mu ñànkatang ñu def si Kimazeeg tiir ma ne ko du neex il faut mu am rënd ma ne si bitig ba lépp benn poto sardine ñu def ko si ñu lekk pour wax la day joué di ñëw du indaale ñaar dërëm man du ma yor ñaar dërëm mu toog benn jour si suñu mbala ñu dem Brioche Dorée ba ñoo bitu Amour Gueye ñu wax waa ji may ñu si lu bari mbuus mu ñëw ñu dem wuti suukar ban si lekk donc kon aar bi daf see war a li ma gën a marqué si moom si aar yaayam yàlla na ko yàlla yërëm si loxoom la gaañoo nii ma xam ko moom mu xam ko rek xam bu jigéen xam ko sama yaay jóge màkk ñu koy nganale gis nga li yàlla def si nganale bi ma toog si nganale bi ne ko boy maire bi ñëw na doo ñëw ma ne ko maire bi ñëw na doo ñëw munoo maa ngi ñëw da nga fekkee yor nga sa tensiomètre sax man je suis médecin moom ñu mbirum santé da koo jàng croix rouge man si lépp ma indi sama tensiomètre ñëw raxam a ngi toog médecin la moom it di toog yaay ji tëdd mu uuf yaay ji jël yaay ji dëpp ko nii si kaw mu koy raay di waxtaan ak moom yaay ji di ko tontu ma jël loxo yaay ji jël tension bi doxatul ma xool ko mu xool ma wax pour waa kër gi bañ a yëg ma ne ko léegi nañ ko yóbbu femme ñu jël affaire bi yóbbu ko femme mun leen yéen yóbbu leen ko moom dafay jouer ji Sorano dafa doon dem Sorano jouer ji mu dem biir pala Sorano di jouer ak espoir de la banlieue mu dem di jouer foofu si plateau bi di jouer lu am solo mu diis nag si biir jeu bi ma woo Leyti ne ko yaay Boubacar de wàcc na léegi munuma léegi nag
moom mi ngi Espoir de ma ne ko yaa ko mën a woo mu woo patron waa Espoir Bachir fekk mi ngi si plateau bi moment bu mu nekkee si concentration am ñu wax ko mu continuer spectacle bu mu jeex soo ko toog si ruq jooy yaayam te loolu aar bu ko fajul te sa yaay tax la ñaanal ma yëg ko papaam tax may ñaanal man dama yaakaar ni man est-ce que juumul di jaabale suñu tur. waaw benn remarque benn relance lay doon dañu gis ne sa yaay day ñëw lu bari ci sa kàddu ci témoignage yi nga xam ne jël nañ ko ci say jege la ñii nga xam ne dañ la jege wax nañu ne bi mu sonnee trop yaa ko téye ci say loxo ba mu sonn trop nga yóbbu ko hôpital terewul nga bàyyi ko foofu dem joué ji bi ngay joué ji ñu tàggeel la ko terewul nga eggali ndax professionnalisme li nga xam ne moom mooy sa est-ce que mën nga ñëwaat ak ñun ci parcours boobu. dafa nekkoon moment boo xamante ne c'était la veille tabaski moo jógee colonie ñëw ñu nekk en famille tabaski waxtaan tooñ comme d'habitude mais comme que j'habitais pas en famille maa ngi woon ak Serigne Mambay côté 12 ans parcelle biñ tabaskee ba ci ëllëg sa ma xëy daal di ñibbi ñuy déggante nag yàlla def ma toog benn jour rek ci defe naa mercredi bi la mardi la feebar mercredi bi sama rakk bi woo ma ne ma dafa feebar ci laa demee dellu kër ga bi ma ñëwee yàlla def même sama rakk bi nekkoon en mission Niger yàlla def njabootam yëpp daje ñëpp ñu daje ci kër gi nekk ak moom waxtaan ak moom et cetera parce que tension la woon mais teewul xamoon na ci activité yu ma nekk xamoon na ne maa ngi ci ay répétition ak yu demee noonu parce que moom li mu gënoon ragal ci sa man mooy guddee bi bàyyil guddee léegi ñu dem ba ci biir nag mu tane ma daal di yandoog moom daal di dem le lendemain sama rakk bi woo ma ne ma dañ ko yóbbu hôpital affaire yu demee noonu bon ñu ñëw dem hôpital médecin yi xool ko et cetera ne bon ça va y a pas grand chose jox ko ay garab yu demee ne bind ordonnance ñu ñibbi kër ga biñ ñibbee veille bi muy làqatu ma ñëw kër ga bi ma ñëwee nag toog ñuy waxtaan ni ay timis ay heures yi daanaka timis ñu ñëw sama rakk bi di commencé di ko defaral reer noonu ma naan ko na maytu mbilim bi xam ñun suñu kër ñun day yàpp dañu wax yàpp mbilim la ñuy wax ma naan ko na maytu mbilim bi baaxul ci moom ñuy tooñante nii ci la jekki-jekki rek sama rakk bi woo ma après nag par la suite noonu ñu yenn fanaan ak moom muy sikar moom ci boppam muy sikar fanaan su ko tudd leen yàlla di sikar affaire yooyu ak yeneen nga xamante ne macha allah sant yàlla waxtu ñu ne dénk ñu ci lu bari nag waxtaan ak ñun tooñ ñu et cetera munoo ba ci biir xam ñu naa ma sax munoo yow comme que da ngay joué ji suba mun nga dem ba kii man ko non garaaw mun naa fanaan fii ba suba yu demee noonu bi ñu xëyee mu tane ñu yendu ci laa woowee Serigne Mambay côté ñu xool tension et cetera bi ñu añee ba pare nag mu woolu sama maam et cetera ñu waxtaan mu baalu ñëpp àq bi ñu ko évacué hôpital nag hôpital ci la sama grand frère bi insisté Mamadou ne ma yow da ngay joué ji te ñee dañ lañ lay xaar demal man ni nag ma daal di dem comme que aussi du woon man rek maa waroon nekk sur scène y avait d'autres parce que espoir de la banlieue laa nekk ñoom it xam na ñoon nañu sama yaay daf feebar bi ñu ma woowee man leen damay jaar hôpital maa ngi ñëw ma jour boobu ma joxee fan ba Sorano bi ma yeggee ñëw ana mère mi ngi tane yu demee noonu ma ñëw ñu joué def prestation bi ba pare ma yëg ni maire bi dëddu na maa ñoom ñu partagé ba bi ñuy ñibbi ndeysaan Basir bi ma ko waxee dafa daw ba wër rond point bi daal di dellu si wax ne ma looy wax ni lu tax nga yëg ko taw ñëw joué ma ne ko non lenn la mooy dama leen joxoon kàddu mooy kàddu googu laa topp ba tey mooy ñëw joué tey su ma ñëwul woon mun noon na impacter dans le jeu mënoon naa influer groupe bi ak yu demee noonu mais nekk na loo xam te ne aussi contrat la boo xam te ne da nga ko doon respecté yaay nag yaay la am na fu mu toll mais moom lu mu gënoon a bëgg man loolu laa ko defal mooy bañ a wor mooy bañ a wor bañ a def loo xam te ne ñoo xam samay ñooñ dañ ma ciy xeeb yu demee noonu. ah souvenir yi bari naa mooy man bañ naa ko ba su ma daan tooñ Alas la ma daan wax du wax El Hadj Alas lay wax aussi nekkoon na koo xamante ne ku bëgg nit nekkoon na koo xam ne ku mën a maye ku mën a joxe ñam daanaka fi ñuy dëkk yëpp yàlla day def nit ñëpp fa la ñuy fréquenté fu ñuy dëkk yëpp yàlla def na da daan lu mu daan joxe daal moo ëpp
moo xam ci kaddu la moo xam ci alalam la moo xam ci ay ndénkaane la ñun à bas âge dem nañ ba nga xamante ni moom moo nekkoon suñu confidence li ñu bëri dañ koy partager ak moom te bu lay wax day jaar ci digg bi amul làq amul dara bu la meree du la nëbbu ne da la mere. waaw bari na parce que nekkoon na ku bëgg njaboot nekkoon na daal macha allah koo xam ne waaw jaajëf ñu am baay boo xamante ne tamit suñu moroom la daanaka baay la boo xamante ne man mooy sama idole man bu ñuy wax idole man sama papa mooy sama idole am naa ay référence nag mais bu ñuy wax idole dëgg ki nga xamante ne da nga koy xool di ko roy sama baay la sama papa la. idole mu tuddee ma papam. idole muy série boo xam ne yaa ngi ci di ci interpréter rôle xam-xam kon dinañ ci ñëw parce que souvent dañuy gis ni yow ay pëlinu dox ngay sol peut-être ci geste yi mën nga am geste dox mais souvent li ngay wax xam-xam tur bi lu ne xam-xam dafay génne. ñu xam naka ndax scénario la booy interpréter wala dafay bokk ci yoo xam ne yaa koy improviser wala boog yaa koy waxtaan ak ki nga xam ne mooy scénariste. waaw foofu nag daanaka dañuy wax tàcc biir foofu waxtaaj bi mooy ñu c'est une équipe bi dañuy ñëw bokk ñoom dañ suñ tënkee même bu bindee day ñëw ne la tey de lii laa xalaat. waaw xam nga foofu dafa nekk partage ci biir lii laa xalaat bi mooy ñoom à chaque fois dañuy partager même bu ñu bindee te aussi en général ni ma commencé ak ñoom man bi may ñëw di rejoindre l'équipe c'était une équipe boo xamante ne c'était soudé équipe boo xamante ne ñoom pare woon nañ ba pare mais ils avaient l'idée que ni benn dof mun na ci participer joxe yenn mooy extra parce que dof bi ci société bi la bokk aussi nekk koo xam ne day parfois day planifier parfois il donne loo xamante ne mënuñu ko bind et cetera te aussi il est libre ci li nga xamante ni moom lay jouer biñ ma ko proposé nag boobu fekk na ñoom presque bouclé nañ ci laa ñëwee ak Pascal réalisateur ba fa nekkoon ak Ibou équipe bi et cetera ci lañ doon demee par performance maanaam ci idée yi ma amoon ak ñoom idée yi ñu am il m'a lancé les mots wala ñu wax ma benn phrase wala ñu wax ma benn thème par la suite ci ndogo ci ndimbalu yàlla ak xëy na mooñ bu yàgg ma dem ak ñoom li nga xamante ne mooy performance maanaam idée yi di ñëw nii selon ni muy ñëwee ma di ko génnee noonu yëg-yëg lay doon ma di ko ñëwee noonu et depuis lors noonu laay liggéey ak ñoom léeg-léeg nag comme nii dinañ ma woo ne ma mais Babacar préparé wul ci tel thème préparé wul ci tel thème am naa idée ci tel thème lii ak lii ñu partagé ci à distance léegi man nag su may ñëw mun naa bootaale leneen wala ci yoon bi mun naa gis loo xamante ne buy génn sax du man maa koy génne yëg-yëg moo koy génne. mu mel ni c'est vrai que am na ñu xam ni am na yeneen rôle yoo mos a interpréter xëy na mais nit ñi dañu jàpp rek ne tey da nga xaw a limité trop ci côté boobu parce que bu dul rôle fou bi dina jafe nga interpréter beneen rôle. xëy na ñi gis loolu fou bi lañ gis à l'écran mais bu ngeen xoolee ci YouTube bi bu ngeen tapé ay film Mbaye Mañan Diagne j'ai joué des films court-métrage mais lu ëpp na comme ni ngeen ma fekkee nii sur scène laa ëpp lu may joué comme fii nii costume bii ma sol maa ngi interprété personnage yu bari par exemple maa ngi ni yor tama di tëgg te je ne suis pas griot donc ak yeneen damay joué ci biir personnage yi damay fecc toutes les danses yi nga xam te ni am na ci dinaa ci feccu tukulóor dinaa ci fecc extra lu nekk ci man la. aussi j'ai interprété d'autres rôles comme dans Légende du fusil ñu ngi koy reprendre bientôt bu Massey Niang tonton suñu papa ma di ko ñaanal yàlla moom it Mamadou Diop tàggat ñu ci mu nekkoon formation bu yàgg ci ñun bu ñu neex ma interprété loolu tubaab nekk ci tubaab j'ai le banquier ñëw di jënd ay esclaves donc loolu leneen loo xamante ne man joué naa ko li nga xamante ne mooy sur scène aussi joué naa leneen sur scène ndax ba ma amee 9 ans mun naa wax ba léegi maa ngi joué théâtre fou bi nag xëy na lu ma dab la parce que fou bi boo xoolee ay 80 mais nekkoon na loo xam ne dama ko daan def nii di kii rek di bàyyi. léegi gis nañ ne yaa ngi ci série nit ñi xam nañu la te ñu bëri dañuy wax ne dundalul artiste bi. waaw xëy na loolu vision bu yàgg la nit ñi di ko wax xëy na vision la ñeneen la bët bu ñu am ci ñun mais tey ji boo xoolee suñu bureau bii rek tey ji dooni amul kenn koo xamante ne mun na taxaw ne tey bureau Arcos bi par exemple man maa ko financé ñaqoo artistes yi la
moo defar bureau bi tey te ça fait des millions bureau bi may wax ak yow ça veut dire que aussi ci li ñuy am mu néew mu bari ñu ngi koy suturlu ndaxte kat kiy liggéey day dem liggéey am na journalier ñii liggéey am na journalier am na koo xamante ne par semaine lay fayeeku am na koo xamante ne par mois lay fayeeku am na koo xamante ne moom day lu mu am jël mais da ngay gis wërsëg yi bokkul mais ñun si suñu métier même bu ñu toogee lu yàgg exercer wuñ ko kuy liggéey ak ñun dina am ci ne leen ñun kat lii ak lii mooy condition yi lii ak lii la ñuy liggéeyee nga jox ñu ko loolu mooy suñu wërsëg ñu dem liggéeyee ko sàcc ñu fenn ñu ñaanuñu mu nekk loo xamante ne gagnant gagnant la yow da nga am loo bëgg a wane woo ma pour ma waneel la ko kon donc dama naan la lii ak lii ak lii te aussi prestation yi may def day nekk loo xamante ne contrat lay doon nga teg sa contrat ma wax la samay nga jox ma condition muy contrat bi man it ma wax la samay condition mun ñu respecté ko nga fay ma li nga ma war a fay ma daal di dem nga dem parce que aussi buñ nee l'artiste nag du gañewu ci man loolu góomu ko parce que ñun liñ ciy gañe tey mun naa wax tey macha allah li may am parfois mu ci benn spectacle nit dina liggéey 3 weer door ko am. ñu gis aussi que ni Sénégal léegi dafa jël benn tendance mooy def ay série mais dafa am benn infiltration boo xam ne dañ ko ci noté waaye nit ñoo xam ne duñu ay artistes comédiens mën nañ leen tuddee noonu soit ay mannequin la ñuy doon ay célébrité ay nit ñu xam nga xam nañu intégré carrément li nga xam ne mooy seen milieu ba finalement dañu ko bëgg a moom yéen en tant que artiste comédien mën ngeen di dundee loolu. waaw tout dépend loolu day dépendre ci producteur bi day dépendre ci réalisateur bi day dépendre ci li ñu bëgg a wane parce que tey parfois su ma liiree suñu ma envoyé message ne ma casting tel des beau bel homme wala belle femme je me dis kii li mu bëgg loolu la xëy na man nag je ne le suis pas donc du ma répondre ak ci yooyu mais day dépendre ci nit ki lu mu bëgg a wane par exemple boo bëggee vrai film da ngay dem chercher les vrais hommes ñi nga xam te ni dañ ko def métier peut-être ñu def ko mais aussi côté boobu ku nekk da nga libre parce que te ay téléfilm ay acteurs la ñuy soxla acteur mun na nekk sax koo xam ne da nga ñëw bokk ak moom tata nga jàpp nga xool ko ne kii de lu style am soxla naa ko sama film nga jël ko nga ne ko interpréter ma lii parce que instant boobu la personne nga soxla loolu mooy différence bi la personne nga soxla mu interpréter la wala nit ki ni muy dundee naturellement wala ni muy waxee ay gestes am nga soxla am na koo xamante ne nag dafa soxla koo xamante ne ku rafet la kuy jaay la ku am ciib kuy wax di lok lamine bi extra kooku la soxla donc kon kooku lay am ci plateau mais boo bëggee nag ay koo xamante ne nag day ñëw jouer interpréter de personnage extra parce que je donne l'exemple ci Idole boo seetloo certes y a des acteurs y a des personnes yoo xamante ne macha allah parfois dañu ma doon wax ba démb sama grand frère mi may tooñ naan ma est-ce que kii bind film bi wala ñiy def casting bi est-ce que duñ toogum yàgg di nëbbatu du pikiiru yu demee noonu c'est parce que ñooñu am na lu ñu bëgg am na lu ñuy chercher am na lu ñuy xëccee parce que ku dugg rek da nga naan gongo mais bokk la ki nga xam te ni dafa bëgg peut-être bi filmam rafet ay image am rafet mu jaay ut ci xaalis et cetera donc ku nekk ak la nga ciy yëg aussi ñun ay comédiens lañ mais d'autre part ay acteurs lañ mun nga ñu woo nag ci sa plateau ñu interpréter de personnages comme ni may interpréter Fou ci biir Idole comme ni ma mën a interpréter beneen personnage ci beneen film aussi y a des films yoo xamante ne joué naa ci ay second rôle wala ma joué ci ay figuration donc kon kooku loolu la yëg ci man ba jël ma ko ma def ko donc bu dee ñun comédien nag suñu place dëgg sur scène la comme ni ngeen toogee sànq di xool gars yi di prester mu naturel nga di ko yëg nga gis ni kii non kii dafa daanu kii dafay nëpp non lii nga jàpp ni dëgg la du dëgg nga gis nit yuuxu nga gis extra loolu mooy théâtre bu dee lële nag cinéma la wala téléfilm. d'accord El Hadj léegi contrat yaa ngi fi ak yeneen mais waxtaan nañu ak say mbokk nee nañu métti woon na añee nga sax reere nga sax ñànkatan est-ce que mën nga ñëwaat ci anecdote yoo xam ne dund nga ko ci aar tey boo ko xalaatee mu nekk loo woon sa gannaaw man nag gis nga sànq bi nga duggee ci maire sax boo seetloo dama dëju trop pour bañ a li ñuy wax def affecté les ñiy déglu parce que léeg-léeg am na yoo xam ne boo ko laajee sax day kii mais boo duggee ci daf may gën a neex parce que yi nga xam te ni day jooyloo wala day tiis du ma ci bëgg a ñëw mais ci yii dafa nekk luy naturel parce que ñun dañu teel a yar ci ñàkk waaw dañu teel a yar ci ñàkk ndax sama papa bokk na ci les premiers cadres de ce pays ndax mi ngi nekkoon Gracio su ma nee Gracio les anciens dinañ ko xam
nekkoon ñoo xam te ne ñoo doon liggéey immobilier bu njëkk Sénégal ba Sénégal daj et cetera doon bokk ak bureau suñu papa ngeen gën ko xam ci Jean Paul Diaz et cetera ñu bokkoon di liggéey mu nekk koo xamante ne macha allah ñun ñoo ko téye sax ne ko dootoo liggéey mu ba liggéey mais nga gis ni ñoom dañ ak suma maam Asi Mbay Baaba moom ñu yaroo ci kër famille ndijaay yeeg mu nekk gàlle de fréquentation et cetera sama tante yeeg yëpp maanaam dañ lay yar ci ruq ana mën a kan chaque fois tu te poses la question tu dis ana mën a kan fan laa jëm rus naa bañ naa jomm naa donc ci yooyu nag ba tax na yow parfois di nga xiif sax ñëw ci mbooloo ñëpp di lekk gi ne wasa nga leen suur naa ndax daa am looy bañ ndax daa am loo bëgg ndax daa am looy xaar yooyu yëpp ñu yar ñu ci macha allah aussi mu nekk loo xamante ne aussi fanaan nañ fu ne tëdd nañ fu ne fanaan nañ comme ni nga waxee noonu parfois sax yëngal nañ ndox tàngal tuuti ndox pour suñu biir bi dee ñun naan ko tëdd c'est parce que fi ñu dëkkoon amoon nañ lépp macha allah ñu ngi doon dund normal amoon nañ liggéey et cetera souvent temporairement mais mu nekk loo xam ne yàgg na yàggul mooy léeg-léeg da ngay bañ sax sa nawle bi nga dëkkal chaque jour nga naan ko may ma wala dama kii wala nangam ñu dëkkoon nag tamit ay dëkkandoo yu baax yoo xamante ne léeg-léeg dañ doon yéeg suñu yégee ne yaa nga fa sax dañu leen tibb ñëw jox la wala ñu ñëw partager yow ñoom li ñu am yaa ngi dégg mais parfois sa ngor moo du loolu may yenn yi parfois daa nga ñëw ci mbooloo mu mel nii nit soxla paas wala nga gis kii laaju la ko waaye lu loo ko war a bor la nga jël ko jox ko moom mu paas dem yow nga topp tali bi dox dem. mu mel ni dund nga ci lu bari loo xam ne sa dund la neex na la waaye est-ce que am nga ci ay regret su ma nee regret parfois du mu xam nga man parfois bon xam nga ndax baax na wala baaxul parfois lu metti du mu bëgg di ci dellu maanaam ay regret ay kii def na ma lii après may chaque fois su ma gisee wala may bëgg dellu siwaat ci loolu man tout le temps dama am benn njàngat bu ma mosoon am mooy nit ki bu la defee lu baax nga bind ko ci xeer de génération en génération ñuy jàng lu baax loolu nit ki bu la defee lu bon nga bind ko ci suuf si bu ngelaw li ñëwee effacé ko man noonu lay dundee moo tax parfois regret dina am mais je préfère ne pas en partager di affecter nit ki wala ne pas muy nekk ay souvenirs yoo xam ne après da lay dëj. gis nañ ne tamit am nga soxna te nee nañu ci moom tamit artiste comédienne la pourquoi choix boobu. effectivement choix boobu nag yàlla moo ko def ndax kii sama soxna yàlla dafa def mu nekk xale bu yaru xale bu effacé wu xale boo xamante ne koo xam ne même ba nii sax ay nit dañ naan ma wan ma ko ba nii ñoo fi nekkandoo ñun ñëpp depuis 2011 mun naa laa ko xam ay nit sax dañ may wax ni sa soxna wala ñi ko xam dañuy chaque fois dañuy témoignage yi day ñëw lu rafet ci moom yaru bi effacé bi discret bi te aussi séeréer la mu nekk ku yàlla yar même bu amee yaru waajur ak yu demee mu nekk ku yàlla yar aussi suñu sama sëy ak moom mu nekk loo xamante ne nekkul woon sax lu ma xalaat dans ma vie parce que bokk nañ ay formation bokk ay création bokk di nekk tout le temps may fréquenter seen salle di fréquenter ay xaritam di fréquenter ñëpp ñuy ànd di ñibbisi su ma nee la nekk nañ création pendant 1 an di bokk oto di dem lépp musuma woon imaginer que ni mun a doon sama soxna waaye ci diggante ñetti weer la yàlla def la muy def moom mu doon sama soxna donc lu yàlla nasoon la depuis ba mu jotee rek yàlla da ko yombal macha allah. nga nekk nit kuy évoluer ci mbooloo surtout fu ma yeboo sax nit kuy évoluer ci àdduna bi parce que bi yàlla magie de la télé ak yooyu noonu ndax nit ku fiir la bëri lu muy contrôler soxna man ak moom loolu amul man ak moom on partage tey ay doomu nijaay doomu bàjjen lañ te nekkul koo xam ne dama koy surveiller di xool ci lu muy nekk wala nangam waaw non moom non dundeewuñ noonu maanaam chacun est libre te aussi ku nekk xam nga relation li jiitu ci relation mooy confiance te confiance boobu am nañ ko laata ma koy wax ni kaay doon sama soxna confiance boobu maanaam mooy li ma la wax sànq rek day nekk loo xam te ne après da lay sonal maanaam surveiller bi xool yërndu beeg parce que da ngay ñaaw njort te ñaaw njort baaxul waaw da ngay gis loo xam ne waroo ko nekkul sax mais da nga koy gis. tey buñ la solaloon robe avocat nga nekk dans le personnage
nga war a def benn plaidoyer jëmale ko ci askan wi ni muy doxee fan nga koy orienté ak lan lay doon. waaw partenariat bi nag du yomb ma dugg ci nii ndax yow def nañu rencontre sur le fleuve muy nuyuwaale ñoom Khady ak Fanta Diallo de passage du nekk loo xam ne rek damay ñëw rek brusquement rek dugg ci mais nga may ma rek ma lancer message bi nii di profiter aussi di remercier compagnie bi ma nekk muy Espoir de la banlieue par le biais de Bachir Sy ak ñi fa nekk ñëpp ak aussi Arcos bi nga xam te ni fii laa nekk ñu jox ma bépp ndombal tànk maanaam def ma kilifa te du ma ko par le biais de Leyti Fall su ma tuddee Leyti tudd naa ñëpp mais aussi les parents les amis ñëpp ñi nga xam te ne rek ñi ngi yëg ni man bokk naa ci ñi leen di bëggal te aussi ils partagent avec moi message bi may lancer rek mooy surtout ci côté nit ak nit mooy nit yaay defar sa bopp maanaam respecter sa bopp mooy comportement nit ñi mu changer ci mbedd mi comportement nit ñi changer ci seeni attitude seen langage seeni comportement vis-à-vis ak mbedd mi surtout parce que tey bëri na ñuy solu ba jekk fekk ñoo raw mala ci mbedd parce que ci fa la ñuy sawee suñu lekk sànni respecté wuñu pour man respecté wuñu seen bopp respecté wuñu doomu aadama yi ci oto yi boo duggee saagante yi yenn wax yu bon yi et cetera donc ñun war nañ gën a référé wu ci suñu kilifa diine yi bu fekkente ni ñoom la ñu gëm bu fekkente ni ñoom la ñu yaakaar beneen bi aussi mooy ñu gën a jàppale xale yi parce que je milite ci li nga xam te ne mooy xale mun naa wax 12 mois sur 12 ci xale yi laay nekk di wax ni les moniteurs de collectivité éducative dañ leen xamee rek dem colonie après ñibbisi benn 15 jours et cetera mais ñi ngi def ci xale yi loo xamante ne tey jii lu am solo la ci wàllu éducation ci wàllu njàngal ci wàllu aussi may ñaan ñi nga xamante ne ñoo yor njàngum réew mi mooy ci daara yu suufee ba ci daara yu kawe ngir yàlla lillahi wa rasuli je le dis en haute voix ngir yàlla nañu jàngal xale yi seeni bëgg-bëgg ak seeni revendication ñu bañ ko wéer xale yi ndaxte kat ñi ngi sacrifier des générations et des générations et des générations beneen lancé bi mooy gis nga am na phénomène bu xew mooy phénomène salle de jeu dans les quartiers parce que xale yi jànguñu ci salle de jeu yi la ñuy fréquenter beneen phénomène bi mooy les salles de musculation yi nekk dans les quartiers xale yooyu ñooy entraîner ñooy dem ci salle de jeu yi ñu sol leneen seen bopp yi salle de jeu yooyu xale yooyu ñooy génn dajegeew ci mbedd mi duma la tëddoo ci man dara et cetera donc bëri na lu nit ñi mën a lu suñu gouverneur yi war a jiital lu ñu war a mën a def lu ñu war a mën a défendre au lieu que ñu ñuy attardé loo ci yenn choses yi ay diw def nañ ko lii diw nangam ay fayonteeg yu demee noonu parce que nit ñi am na lu ñu gën a soxla lu dul lekk ak naan muy faju muy accessibilité ci yenn domaines yi et cetera beneen affaire bi mooy bi may lancé mooy aussi nit koo gis jàppee ko sa bopp nit koo gis yéene ko jàmm su ko defee ñëpp dox ci jàmm may baalu ak ñëpp nag di wax ni ku matadi moo doon wax waaw mun naa juum nag ci ay kàddu mun naa wax loo xam ne xëy na waruma ko woon wax waaye nañu xam ne rek ku matadi mooy wax mais ni ñuy gërëm ñëpp nag rawatina yéen ñi nga xam te ni yéen a déplacé wu am yéeney jokkoo ak man di wax ni nag je suis le plus petit des artistes am na ñeneen ñoo xam ne mun ngeen dem ci ñoom macha allah.